الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنيو مبوكو كريتيان يي ني نيوكو بوكي نيون نييب خام امنا نيو فيت غنيو تودي نويل ني ديكو فيتو تي وير وي ني نيك موي ويرو ديسمبر dafa am luñ ci sétlu Sénégal. Liñu sétlu ci Sénégal té muy lu doy war modi né andak li Noël di doon fête go xamni chrétien yi lañ ko jaglél sen fête la ñoko mom julit ñi ci sen taxaway ñu xër lañu lool ci fête goga mu dem sax ba melni fête goga fête julit ñi la ñom ñoko mom. Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah di kenn ci borom xam xam yu mag yi nga xamne ay delu way lañu ci ahlus sunna wal jamaa dafa wax ne la yahillu lil muslimina an yatashabbahu bihim fi shay'in mimma yahtassu bi a'yadihim la min ta'amin wala libasin wala igtisalin ولا إيقاد نار ولا تبطيل عادة من معيشة أو عبادة وغير ذلك جادول تي اب جوليت موي نيرو نيرو لو كينن كودول جوليت تي لو اديو تي ناموي تاخاوي تي تاخاوايو مبكتي اك بانيه غاموي ام تي بيسو فتام. Julit bi waruta niru niru lu koka ci lan ci ñam wa muy lek ci bes boba naka nonu julit bi waruko niru niru lu ca lamuy sol mom koka dul julit ca namuy wajale bopam ca bes ba waruko niru niru lu itam ca safara samuy tal moy li tubab di wax feu de noël di tubab nan feu de noël ñu ne cheikh bi neena julit bi waruko niru niru lu itam ca tal safara sosa waye julit bi waruko niru niru lu ca namuy magale mo xam adala wala ciosan wala ak jaamu yalla wala leneen lu wutek lola lo xamni mom wala ñoña dul julit dañoo baxo diko def ci seen bes boba lenn ci lola julit bi warul ko ca niru niru wala yahillu fi'lu walimatin wala al-ihda'u wala al-bay'u bima yusta'anu bihi ala dhalika li ajli dhalik. Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah neena jaadul ci ab julit ci besu fetu kenen kudul julit mom julit bi muy togu togu fet ni nga xamni nonu lako koko nga xamni dub julit di defé jaadul ci mom muy jël li tubab nan cadeau diko jox ay nit wala diko joxantek ay nit ci bes boba wala muy sos am njaay mo xamni kuko ca fekk ca bes boba day fogg ni mom julit bi ci fete goga la bok ndax xër gamuy andal ca njaay moma wala tamkinu sibyani wa nahwihim min al-la'ib alladhi fi al-a'yad wala izharu zinati domi julit ni tam rawatina xalé yi jaaduut seeni wajur di am ci taxaway lo xamni da fay tax xalé yoyu japp ne dara newut ci andando kenen kudul julit di fetu ci bes ba muy fetu jaaduut itam ci julit bi ci besu noël wala ci benen bes bo xamanteni kenen kudul julit mom lañ ko jaglél mu cey fétu mom julit bi
jaaduwut ci moom muy feeñal ca bés boobu lenn ci taar, lenn ci taar jaaduwut mu koy feeñal ca bés booba ndax du bésam. Wabil jumlati laysa lahum an yakhussu a'yaadahum bi shay'in min sha'a'irihim bal yakunu yawmu 'eedihim 'inda al-muslimina kasa'ir al-ayyam la yakhussuhu al-muslimuna bi shay'in min khasa'isihim. Titank Shahal Sa ibn Taymiyyah nana jaaduwut ci julit bi bu besu fetu kenen kudul julit ñewé muy am mom julit bi lenn lu muy jël ci mbir ya koka di def ci bes boba diko jaglel bes bi mom julit bi. Waye ci julit besu fetu kenen kudul julit ak yenen bes yi ñoo yam dara wutale wu len. Ci julit besu fetu kenen kudul julit ak yenen bes yi ñoo yam dara wutale wu len. Bon julit bi waru ta jël len ci li nga xamni kidul julit dana ko def ci besu fetam mom julit bi mu diko jaglel bobu le bes. Mbokk mi wax ji mu ngi ci al fatawa al kubra ci xëtu ñaarel bi chapitre 2 ci page ñenti témèr ak juroom ñett fukk ak juroom ñett 488. Mbokk mi ñu ne ana yan fête bon moy fête julit ñi. Jëlé nañ ci Anas ibn Malik mu wax ne kana li ahli al-jahiliyyati yawmani fi kulli sanatin yal'abuna fihima فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة قال كان لكم يومان تلعبون فيهما وقد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الفطر ويوم الأضحى. جلنا انت أنس ابن مالك منى ويريرني نيغا خامني ني رير لا نيون لا تا الاسلام دي نيو amon nañu ci atmi ñaari bes yo xamni besu mbekté ak banex lañu won ci ñom. Biyantu bi sallallahu alayhi wa sallam yexé Madina dafa leena wax né amon ngeen ñaari bes yo xamni ay besu mbekté ak banex lañu won. Yalla wutal na leen ci bes yoyu yenen bes yo xamni ñoo gën ñaari bes yoyu besu korité ak besu tabaski. Ñaari bes yi nga xamanteni ñom la yalla wutal besu mbekté ak besu banex yi nga xamanteni ñi reeron lata l'islam bi ñew mom lañu jëlone di ci fetu ñaari bes yoy ñu ne mbokk mi moy besu korité ak besu tabaski. Lolu limuy tekki moy ci julit bi ñaari besu fet mo am besu korité ak besu tabaski. Yalla na yalla may ñu ba buñuy roy duñu roy ludul lu mu gëreum. Yalna yalla samal ñu suñu diine. Allahumma hdina wahdi bina allahumma amin ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.